Inshallah, inshallah, aduna botunda nai, ujinan yo dangay jox sa morom nan, amul sisade, amul sisade, amul sisade suñu Afrika. ba xam nga ni day coppati tay du coppatiku lu tax lu leer laa lay wax dama ñëw fekk naa Seydou teg dilam ne yee yaay Cheikh a gaañu ma yegg si ñu ne dañuy dem ca armeer tay laa gis jigéen ji ñemey armeer tay mu solu takku ne day ànd ak ñun ca sëg ya lay wax ni yow ma xam ne loolu doxul ma ne naa soppi xam naa ni bëggul ñaareel ñemewu ko ma teg dil ne ko sama ñaareel bi moo ñu invité tey añ mu dugg ci biir ma teg na bana ndeke booba daa dem doom soppeeku nepp rab ñëw taxaw ci suñuy xef lu ma ci mën ma ñëw bàyyi naa fa coppet Seydou mënut ñëw lu leer laa lay wax vitamine E mberdam man tey su ma dee woon ay déet nag astafurlah yal na yéex yow tamit nag par exemple d'accord ma dee ma dem àjjana ñu jox ma beneen jabaru urul ay ni du ma jox café gu mel nii kaay ma xamal la leen na yal na yéex lool sax gis nga tey ji bés boo dee woon midi man dee naa ca 10 heures di la xaar ñu suul la gauche suul ma droite ma dem àjjana nag toog di la xaar nga dugg si nag waaw sol lu weex tàll xam nga dangaa coofe macha allah ma seen la nag ngay ñëw rek ma jóg jaayu ci urnul ay nii wan leen ne bii nag sama bos la maa ko moom gàddul la café gi nga dugg si may la vitamine C nga ne ma wii bébé may la bienvenue tàllal la café gi yow dangaa nam ma dara yow je t'aime je t'aime comme un fou comme un soldat une star de cinéma voilà je t'aime comme ça quand je t'ai confié tous mes sourires tous mes secrets bu ma yëngal nag bu ma yëngal mun xam ma sooy def yi dag may daaneel bàyyi di ma yëngal nag arrête xaw ma nii laa bëgg bu defee kër gi di neex may il faut que ma am jom yow na nga amee jom ëpp na à partir de tey dootuma xuloo ak yow ah bon même écoute bien yow rek lay déglu même bu dee yow danga ma tooñ bu mu leer ne yaa ma tooñ dootuma mer kaay ma xamala leen nag man nag damaa sikk musoo sikk non damaa sikk te mën a tooñ am na yu may def fii yoo xam ne teguma ko ci dëgg te teguma ko ci yoon non ah waaw léeg-léeg nag ma xaw a mer wax la ay wax defuloo ma lii ñañañ yooyu yëpp waxu jigéen la man damaa manqué dara yaa ngi may toppatoo lu ma bëgg suba ngoon nga bëgg namuma dara yaa ngi may bégal di ma toppatoo teral nga ma ci samay nawle teral ma ci samay soppe léeg-léeg nag moom xam nga rek yaa ma reewoon nag léegi ma commencé xam nga yaa may yàq reewal ma nag xam nga lii dafa neex fu neex trop di dundal xool sa bopp waaw man dama laa bëgg man ni ma la bëgg dafa ëpp non munoo ma raw non doo ma dab munoo ma raw may ma sama jàmm man sama bëgg daa jàpp sa bëgg dóor bu muy bëgg a dee tëj ko kaso perpète dootul génne yow est-ce que man mérité naa la ah yow tamit nag li nga man na xamul lu may daaneel ci yow gis nga sa oobe ni ma wàccee nii def oo kilifa bi rek man lii moo may daaneel ci yow xool ko nag xool ko imaa coofi jëkkër nag ah illallah Maymuna o xool sa loxo bu ma laalaat dégg nga li ma la wax foofu dong laayam ak yow nag
kalmal depuis sànq ba léegi ni nga def tourné nii ñu wax yow tamit. wala Seydou bul ma laal laa la wax. ma ko pay mbaa xam nga ne tey neexoo ma. nga ni ma ne dara safuma ci yow. yow coppati mën na laa te yow. te doo ko diri indil ma ko fii. diri lan. diri lan. coppati tëwuma waaye sorcière demandeuse ma jaaxal munuma kaa jaar fenn te sax nag yow ñemewu ma la ci lan. fan nga xamee Maymuna. yow Seydou dangaa fàtte ne man dictionnaire dil bi man maa ko yore. dil ban. xamoo ban dil. yow li nga nekk di nas di nocc ci suba ba léegi yaag ma ko pay seen li ngeen di teg ngeen tege ne man nanduma leen man jëli naa leen bu yàgg ba jëli lu ngeen jëlul comprendre seen dil ba mu jeex tàkk maa leen bàyyi ci biir. fii la jënd ay bagages am mu wan ma dal ak tey nag. triste la du jikkoom sikk na bon na bari na lijjanti yamut te day laaj. contrairement à toi dal nga baax nga yaru nga te doo laaj da ngay joxe. yow Seydou daa mel ni geño gi ci biir kër gi takk ko ci sa ndigg dafa diis ci yow. waaw danga koy tekki jox ma man ma takk ko. xam nga yow doom boo nee dundee da ngay mel ni guy tukki. tabar fa kala macha allah dangaa mel ne tabara gànnaar te fekk booba yàqu nga. loo wax des na loo wax rek am na lu ma denc sa suuf. Seydou man première dame pire laa man duma photocopie yaa ngi may dégg te man dama di état nag nekk parti au pouvoir man ku ma dal sa kaw nga yàqu ku dal sama kaw yàqu kon nag ku bëgg jàmm danga may moytu. gësëm gi nag danga ciy def nànk ndax xam nga ne Seydou attanul gësëm foo gësamee Seydou man xam nga ne danga may gësamaale te fi mu toll nii yaay ut moo nekk ci buum nga nekk ci cat gi melal ne ndox mu sedd muy raye nànk rek ba am li nga bëgg. xaar bee yàgg damaa xaar lu yàgg nag. te nag xam nga lu ma lay yëgal wax ji li ko guddal li ko gàttal moo ko pay bu dee sa xarit la damaa bëgg nga xamal ko ne ko man maa ko santiratul ci sama biir kër gi. loolu. damaa bëgg mu téye tànkam sama biir kër. loolu du am. bay def fi ñëw. heure bu ko neex daf yi dugg. loolu ko def. bu ma ko def. pourquoi ma koy def. day dugg ci kër gi dama leer. d'accord. waaye yow. ba tey li nga wax mën naa la koo may du kër gi daa am borom waaye néeg bi tamit dafa am borom te damaa bëgg nga wax ma kan mooy borom néeg bi. yaay borom néeg bi. waaw kay léegi nag borom néeg bi daa bëgg yow nga abal ko néegam ca biti ba ma giif nga soog di duggaat ci biir néeg bi. lii sama yaay Aminata Camara daf ma kaa waxoon na ma yàgg ma ko pay bu leen xaalis boole bu leen jigéen boole. xam nga lu ma lay yëgal yow sa yaay bu la waxee lim la wax bul fàtte yow la nga ma waxoon Seydou ba nga may doxaan yaa toog sama biir néeg ci samay canapé jàkkaarloog man ne ma may mun a ba mooy ñetti yoon nga ne ma yaa ma gënal ndey gënal ma baay. loolu ci ndoxaan gu bees la ñëpp a koy def. ndoxaan gu bees la woon moo tax nga wax loolu yow loolu dina la coûter cher ndax day doon looy appliquer ba dee. xam nga olof Njaay dafa am lu mu wax dafa ne géer géej jëkkër géer laa ca bëgg baag ba du tàbbi teen ba du dëy te doo ca wëgg ba sangañ dafa sa liggéey ma daan ci sa kaw. man ngay waxal de. xoolal loo bëgg ma jox la ko ca ba muy moom. jeena. nga ne ma maak yow pik ak peer la du góor du jigéen du xaalis du alalu àdduna. tu n'as rien compris. loolu slogan célibataire la. te olof Njaay ne na ku xamul buur saay na ñu la buur dee na. damaa bëgg nga génn abal ma. mu génn néeg bi man. sama yaram dafa tàng bul ma tàkkuloo non may tee agressif mamba noir. laa ilaaha illallaah yow bu ma agressif yow nga di obsédé de ñaareel. waaw. sa crise de jalousie bii moo tax ma la doon wax lii la doon wax. yow dama ne nga romb. ma génn sa nekk.
jalouse jaloux yéen lii lan la jël ay écouteur def seen nopp ba mu leen dégg dara Jibi mbaa déggoo dara ci kër gi. non père dégguñu dara de. Aminata. non papa fi mu ne dara dafay xew ma dégg dara. kon yéen nit mun naa nekk ci kër gi piqué crise bay jaddi te yéen doo leen ko dégg mbaa sàcc dugg suma kër sàcc yil fi ne ba sàccaale leen te yéen doo leen ko yëg. non mais père bu sàcc duggee fii nii fan lay jaar te ma nekk fi. yow nga nekk fi yow xanaa doo góor. mais non mais père yow nag ma gis ma toog nii sëgg si sama téléphone rek nga naan ne du ma góor de. ah bon. man may góor yàlla pire xanaa xooloo ma. père nag bul fàtte ni yow yaa ma jur. te balaa nga si doon xam dara nag sàcc dugg si kër bu ma ko daajee mbëgg leneen la ñuy wax yow rek ma see xew. kon man ngay jaay ngóor. waaw man sàcc bi laay waxal de. jugal nga dugg sa nekk. waa père waa nag tey sa yaram tàng na de. sama yaram tàng sa yoon nekku ci biir. te dinaa la wax tey doo fi reeree. na la leer. waaye yow papa xanaa da ngaa jël vitamine C yow papa assez daal. Aminata duma sa morom dégg nga lu ma la wax dama sérieux ak yow bàyyil may wax ak yow ngay guddal say tuñ ciseau laay wut ne ko taj tagg ko yow tamit jugal nga dugg sa néeg bàyyi di mënantu ci biir mel ni fàmmondi yabaate yow nag moom yow man ngay jaay na yaay góor yàlla kër gi daal man ngay jaay aboori jéelu léegi waa naa la wax de alhamdulilahi écouteur ak ki defar portable nga ne ma ne la doo fi reer ba pare suba boo xëyee si xaw ngay naan mu gën a xot sa biir bi ba nga gën a comme yaay aboori jéelu léegi